Et je suis ici pour partager la souffrance, le combat des populations face à l'incurie du gouvernement, face à l'incapacité du gouvernement à résoudre une question cruciale pour assurer le bien-être des populations de la banlieue, c'est la question des inondations. À l'unité 3 des Parcelles Assainies, je démontre par la preuve que l'échec du gouvernement est patent en ce qui concerne la politique d'aménagement du territoire, en ce qui concerne la lutte contre les inondations. Ñu ngi ci biir Parcelles Assainies, ñu ngi ci biir unité 3 bi nga xam ne nii commencé gul sax taw dafa commencé sax xiin gis ngeen tey jii ni mu tooyee loolu moo leen wane ne président Macky Sall respecté wul population banlieue loolu mooy wane ne président Macky Sall faalewul population banlieue loolu mooy wane ne président Macky Sall yëgul président banlieue c'est la raison pour laquelle benn taw la taw rek gis ngeen ndox bi ñu nekk ndox bi moo leen wane ne président Macky Sall faalewul première tranche des Parcelles Assainies faalewul commune du Golfe Sud loolu la Manko Taxawu Sénégal bëgg a xeex pour changer la donne te Manko Sénégal am na capacité yi pour créer beneen politique aménagement du territoire bu changer les choses parce que inondation waroon na jógee ci Sénégal waroon na jógee ci banlieue waroon na jógee ci fii nga xam ne nii mooy le cœur des Parcelles Assainies c'est-à-dire le cinéma de l'unité 3 loolu moo tax Manko taxaw fii tey demuñu fenn pour wane rek ne Macky Sall échoué na pour wane ne Macky Sall est incapable avec son gouvernement pour wane ne Macky Sall mënul na fi jóge na dem te population yi nga xam ne nii moo dëkk Golf daañu ko wan ne ko il faut mu jóge fii pour changer.